yaatal ca nag ne lii moom ab tragédie la 58 personnes la defoon ñoom ñëpp ñoo ca nekkoon waaye ba mu suuxee 46 personnes yi ca nekkoon dañoo réer mbër kenn tegu leen bët kenn gisu leen muy lu jaaxal ñëpp waaye nag kiñ ci jot a gis muy benn nit kooku nag dafa mujjee ñàkk bakkanam police nag ma ngay def liggéeyam ndax armée de l'air ba ma nga ca kaw di def ab surveillance am policier nag ña nga teg seeni bagage ngir wër ñi nga xamante ne dañoo réer ci biir ndox mi waaye li leen jaaxal mooy ñoom ñëpp ñu nekkoon ci biir gaal gi amuñu woon gilet sauvetage nekkaay yu bëri nag xëyee tey xale bi nga xamante ne moom la ñëpp di coow critique ni seen petit gallé nag dem na kër gu mag moom xale bi 18 ans boobee nag ñii ne ab mineur la moom moo nekkoon actrice principale ci affaire u Diop Iseg ba yéenekaay yu bëri na seen petit gallé moo may laaf Dieyna Baldé muy naaw ba jaaxal leen ba kenn xamul Dieyna fu mu jëm ndax nee nañ Dieyna dëgg-dëgg ab manipulatrice la dafa yor ab almetam rek di taal fu ko neex fi mu nekk nii nag defati na ab looxóor la dépêche nag di ko feelu ca wet ga ndax nee na Dieyna Baldé moomee teelee am guddi gu njëkk foofule ca maison d'arrêt des femmes bu nekk Liberté 6 sa moment yooyee nag magam bii di Ali Baldé ak Moustapha Ba ña nga leen a yóbbu ca prison bu Cap Manuel seen ab procès nag ñu ngi ko fixé mardi bii 30 août ca tribunal des flagrants délits de Dakar mu mel ni nag dëkk bi xale jigéen ñi dañoo rakkaajoo chaque jour ay cas léegi ko ñëw ci cas bi nga xamante ne moom la ñëpp di wax fi mu nekk nii ñëw ci procès de la série pornographique Cirque Noir producteur ba ak acteur ba nag ña ngay def seeni cirque à la barre ñoom nag ab film lañ bëggoon a def boo xamante ne ñëpp dañ koy coow ñëpp di ko wax ci seen chaîne YouTube maanaam def film boo xamante ne ñëpp dañ koy coow seen abonnement ci chaîne YouTube bi daal di yokku ñu leen di fay xaalis bu bëree bëri ñëpp di tudd fi mu nekk nii ak coow mooy président de la république njiitu réew mi Macky Sall askan wi nag ñu ngi jooy ndax dañoo jaaxle gisuñu ndox fenn ñàkkum ndox mi nag fi mu nekk nii dafa commencé wër la quotidien ñëw nag ci réforme de la gestion de l'hydraulique au rural population bi nag ñu ngi wax ci ñàkkum ndox mi ci nekk ñu ngay woo waa Aquatech Sewo ak Flexwo ñu ngi indexé di joxoñ baaraam effort place ak l'info nag ñëw ci impact terre ba ndax ña ngay réclamer 50 milliards gouvernement ba nag ndax lu toll ci ñeenti at a ngi nii bañ leen jëlee fa ñu nekkoon amuñu fu ñu jëm gisuñu kër gisuñu liggéey place ak l'info nag ñëw ci impact terre ba ndax ñu ngi doon réclamer seen 50 milliards ci gouvernement bi fu mu nekk nii lu toll ci ñeenti at bañ leen jëlee fa ñu nekkoon gisuñu kër gisuñu liggéey gisuñu dara mu mel ni nag dañ leen di ñaawal mais si seen nag seen coordonnateur nee na boobu ba léegi nag ba ñu tojee seen kër yàq ko ba mu ne yàqet mënuñoo dem fenn amuñu fu ñu jëm ñu leen di luweel lu toll ci ñeenti at fi mu nekk nii dañoo doyal sëkk ndax nee nañu ñu wax leen ñu leer moo gën ñu leen di làq ay daadaa loolu mënuñ cee wëy fi mu nekk nii nag situation bi bëggatuñu ko nañ leen régler seen situation si ñu gën a gaawee lijjanti leen ay kër ak ay jumtuwaay fu ñu nekk place ñëw nag ci Mary Teuw Niane moom nee na il n'exclut aucune alliance nekkul nag Macky Sall mooy xool ki war a nekk maire Saint-Louis ba nee na nag caution boobee nekkul lu dul jàppale majorité présidentielle ba nag ci màggalu tey jii suusu aar nag ñëw di wax ci màggalu Daaru Xuddus bi ama tey ca Touba ñu ci rendre hommage Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké premier khalife de Khadim Rasoul ci news nag ñëw yaatal ci xëtam bu njëkk tey la ñuy célébrer le rappel à Dieu du fondateur mouridisme foofee nag la Serigne Touba signé pacte ba ak le prophète sallallahu alayhi wa sallam ñuy tëjee ko fii nag ci xibaaru digg bëccëg fii nag ba ëllëg incha allah di ñaan yàlla defal ñu jàmm Bijou tëjal la